waxtaan wi ba bëgg tuuti rek nun doomu aadama ñu fàttali ko tuuti rek suñu bopp ak suñuy pastéef ak li nga xam ne sëriñ bi bëgg na ko nu koy doxalante ci suñuy diggante en tant que doomu aadama ak moroomi doomu aadamam rek ci rafetal ak nit it am solo bi mu am solo ci dundam. loolu bu nu ko dee seet dañuy xool mel ni li suñu borom wax ne wa maa xalaqnaa samaawaati wal arda wa maa baynahumaa laa'ibiina. yàlla nee na binduma asamaan si ak suuf ci ak ci liggéey ci diggante bi ngir am pox binduma ko it ngir ak neen. loolu moo tax kenn ku nekk ci ñun war na di bàyyi xel ci li tax yàlla indi ñu fi ayaxsibul insaana an yatruka sudah. ndax doomu aadama moom dafa defe ni yàlla daf ko bind rek bàyyi ko noonu ci kaw suuf. yàlla nee na déedéet suñu borom daf nu fi bind indi nu fi waaye du tëdd rek ak a jug moo tax. kon nag loolu war naa taxit kenn ku nekk ci ñun rek muy bàyyee xel responsabilité boppam. benn doomu aadama bu nekk rek am na responsabilité bu tax ñu indi ko ci kaw suuf. nit ki war na di xalaat loolu di mottali loolu di matal loolu. inna aradna amanata ala samawati wal ardi wal jibala fa bayna an yaxmiluha. yàlla sunu borom di nga xamee ne dafa sàkk lu ñu tuddee amanatu diini mu jël ko wékk ko asamaan yi ak suuf yi ak montagne yi ñoom ñooy ñëpp ñu ànd gàntal ne attanul ko. moom doomu aadama nag ci sunu dëgër aw fit ak suñu ñàkk xam dara ñun ñoo dal di dikk nag gàddu responsabilité boobu. àddina suñu borom sàkk ko rek nii ngir ay caaxaan ak i fo wala mu sàkk ko ci ngelaw li. yàlla daf nu fay indi bëgg nu dundal gox bi. noonu koy dundalee nag tudd fi yàlla jaamu fi yàlla jëf ci jëf ju sell. ba loolu tax na bi nga xamee ne yàlla sàkk na asamaan ak suuf bi mu sàkkee suuf nag bëgg fi indi doomu aadama ci da waxtaanoon waxtaan wu rëy wa ak malaayka ya. is xaala rabbuka lil malaayikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. yàlla mu ne asamaan si ak suuf si dafa sàkk suuf woo malaayka yi ñu dikk. ba malaayka yi dikkee mu xamal leen di fàttali yonent bi keroog waxtaan woowu ni ma ko waxee woon ne conseil la bu mu daje woon ak ñoom ne leen fii ci kaw suuf dama faa bëgg a yebal nit mu dem fa. doomu aadama yi nag buñ demee foofu waxtaan ceeg malaayka yi ngir nu dëkk fa. nit daal mooy ñëw ci kaw suuf représenté fii yàlla moom aadama. malaayka yi tontu ne ko nit ki nga xam ne bu demee moom nit ca suuf ak suuf ni mu sellee ak ni mu amee solo. nit day dana fa tuur deret. nit day dana la fa moy. nit day bu fa nekkee day yàq foofu te wuuteeg moom ni nga xam ne nahnu nusabbih bi hamdi rabbika. nu day boo xamee ne dem nañu foofu daanu jël foofu war nu xaddisu lakka nag yow yàlla sunu borom di la fa sellal te di la fa sàbbal ca suuf soos yi. yàlla ne leen man xam naa lu ngeen xamul inni axlamu ma la taxlamuuna. man de xam naa loo xam ne doomu aadama xamu ko. keroog googu nag la yàlla daal di jël doomu aadama xamal ko ay solo yi solo yi nit am. nit warut a ñàkk fayda. nit dafa war a am fayda. doomu aadama dafa riche. nit dafa am solo. keroog la yàlla jaral ko mu def doomu aadama jël ay secret yi nga xam ne moom yàlla daf ko nëbboon ci faax ba faw suñu borom jël secret bi yooyu turam yooyu daal di koy xamal aadama xamal ko boppam ba mu mat sëkk. xamal ko it la di ay soloom ak i la di ay njëriñam. daal di nag jël doomu aadama nag sàkk ko nag ci gën gaa rafet aw melokaan. yàlla sunu borom nag
daal di dikk wax malaayka yi nga xam ne ñoo féete suuf. xam nga bi muy sujjóotloo malaayka yi bis bu ma demee ci waxtaanu tasawuf dana leeral xeeti malaayka yi ndax dafa am ñu féete kaw ak ñi féete suuf. ña féete suuf nag la sujjóotloo woon aadama dañu naan malaayka yëpp waaye du yëpp ña féete suuf la sujjóotloo woon. bis bu ma duggaatee ci tasawuf dinaa leen leeral xeeti malaayka yu yan ak yan la. ñoom ñooñu nag mu daal leen di diggal lu sujjóot ci ñii bañ nañu ko ñii nangu nañu ko ni ñu ko xamee ci ay xisa yu wuute yu wóor. yàlla it dal di wax aadama la nga xam ne xamaloon na ko ci ay mbiram muy ay turam. sunu borom dal di wax aadama ne ko na tudd turir ca la aadama nag dal di tàmbali nag tudd mbooleem turu sunu borom yooyu nga xam ne yàlla moo ko xamaloon muy ñun ñëpp ni ñu ko xamee di ko tudd ci alquran. sunu borom it wëlbatiku ci ginnaaw loolu mbooleem loo xam ne day ñëwi ci àddina ba ci bis bii ñu toog aadama bokk na ci wax sunu borom lépp loo xam ne benn par bis lii ñëw ci àdduna ak benn doomu aadama buy ñëw ëllëg ku nekk war a bawoo ci aadama responsabilité bi mu war a am ci kaw suuf ak li mu fi war a yenu ak li mu fi war a def keroog la aadama taxaw di tari loolu ci kanamu sunu borom. aadama nag la malaayka yëpp daal di ànd lu mënam su jóotal ko daal di nangu. yàlla suñu borom ne leen lu ma leen waxoon alam aqulu lakum inni aslamu ma la taxlamun. yàlla ni leen waaw mënu ma leen wan ne leen yéen xam naa loo xam ne yéen xamu leen ko. malaayika yi daal di ànd nangu ne yàlla suñu borom dëgg la nangu nañu xam nga loo xam ne xamul ko lu daal di koy tudd ca sellam nga ne ko tudd nañu sa sell gi di jéggalu ci loolu nga xam ne yow mi nga xam ne xam nga loo xam ne ñun xamuñu ko. keroog nag la yàlla daal di jël nag doomi aadama jël nit yabal ko ci kaw suuf nit nag war a gàcce lépp loo xam ne ci kaw suuf nekk na fi nag nit war a yor nag responsabilité bu rëy nag war a dëkkee suuf si lépp lu nekk ci kaw suuf nit moom ko. gaynde gi nga xam ne sax da nga koy daw am nay baat yoo xam ne boo ko waxee mu taxaw wala mu nelaw. jaan ji nga xam ne bi ko yàlla sàkkee da koo defal kattan defal ko lépp roof ko dangar ndax li yàlla sàkk li ci gën a yéemu ci moom mooy amuti tànk te day naaw day féey day yéeg day gas lu ci nekk rek yàlla may ko pexe yooyu loolu it suñu borom def ay baat yoo xam ne kooku dangaram googu ku mu ko roof boo waxee loolu dañ moom ci boppam nit mën na koo tiim di wax ba téye ko niw sagar. keroog la yàlla jël secret yooyu sol ko doomu aadama nit war a nekk ci kaw suuf war nag di uuf nag ci marché bi di jaay déri gaynde te ragal ko war di sol dàlli yoo xam ne dàlli jësit la wala dàlli jaan la te ñoom ñooñu kenn ci ñoom du xam naa loolu dara doomu aadama di ko tiitaroo ndax doomu aadama ëpp na leen loolu. ni ñu ko boo ko xamee nag yàlla nag daal di jël nag sàkk ko nag ci gën gaa rafeti aw melo. laqad xalaqnaa insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin. yàlla jël doomu aadama nag di ko sàkk ci gën gaa rafet ci ay melokaan def nit mu am pas-pas yu nekk ci moom nga xam ne nit mën na góorgóorlu ba gën melokaan waaye nag mën na yaafuus ba nga xam ne day mujj mala yi sax ñoo koy gën te loolu mu ngi jóge ci yaafuusu doomu aadama. nit ki sa pastif rek lu mu la may rek ak sa jot war ngaa mën a àgg foofa ba moo tax buñ dee seet boo demee ci téere borom xam-xam yi am na ci ku mag ku ñuy wax Abul Hamid al Ghazali muy imam Ghazali ci ni ñu ko gën a xamee moom mu ngi wax ne nit ku nekk nit kuy dund ku nekk nee na day mel ni melaw xaj buñ ko seetloo day nekk ci moom melaw mbaam mu ngi ci moom melaw jaan mu ngi ci moom melaw gaynde mu ngi ci moom. ñu ne ko lu tax mu ne léeg-léeg nga gis nit koo xam ne jëfi mbaam rek lay jëf nga xam ne xol bi moom moo def ci boppam jikkoy mbaam ba loolu su ci dimbalee boppam rek day nekk mbaam
léeg-léeg nga gis koo xam ne jikkoy xaj rek moo nekk ci moom, jëfi xaj rek lay jëf ba fu mu jaar ba jàll rek, ndax loolu mooy indi suma daw naa asfala saafiliin, nit moo delloo ginnaaw boppam la foofu. léeg-léeg nga gis koo xam ne day yor jikkoy jaan, day bu lay xool amuy xool ci yow mooy fu mu la jekk ba mën la mat gaañ la rek. am na ci doomi aadama yi yoo xam ne saa bu ñu jàmmat loo nit noonu ñu ngi seet rek fu la mën a jekk bañ la dàppit, ndax seenu caay-caay moo àggu foofu. am na ñoo xam ne nag dañoo yor jàmbaru gaynde, mbir mu mën a doon rek mënees na koo dékku ci ñoom ba jëf-jëf joo xam ne day yéem àddina te day yéem lu dul jikkoy gaynde ak fitu gaynde yu ne ci ñoom. loolu doomu aadama secret la, loolu nag moo ci dimbali rek dal di doon loola. loolu boo demee ci téere imam Xasali yu bu siiw boobu loolu lu ko indee di ko leeral. kon nag loolu tax na saa su nekk nit ki war di fàttaliku boppam, rawatina nag ñun ndaw ñi, te du ma mës di dañ ci di ñàkk di wax ak jeunesse bi, ndax li nga xam ne mooy li am solo te mu bëgg ko ñaare dafa nekk ci ak ndaw ci jeunesse. ndax mag mbiram wéy na ba noppi, ndax koo xam ne da ngay dox ba mu wër na leen ne say at bu ñu ko ñaarte woon dootoo ko fi dund, kooku daanaka mbiram wéy na ba noppi. kon ki nga xam ne nag saa su nekk dese na te am nañu yaakaar ci moom, yàlla suñu borom am na yaakaar ci moom, waaye ngal la kooku warut a raté responsabilité bu toll ni lii nekk ci moom. nit day dimbali boppam, ndax bu yàlla kat bi mu yoree yërëm leen dem daf ma wax ni boo leen dimbalee seen bopp man yàlla ma dimbali leen. kon nag ñun anam la ñuy dimbalee suñu bopp ba yàlla mën noo dimbali, loolu nag moo war a indi séance boo xam ne saa su nekk boo xam ne ñun doomu aadama nuy développé loolu nag di xool loolu naka la ñuy dimbalee suñu bopp ba yàlla mën noo dimbali, ndax yàlla kat wàccoon nag ñun ba noppi. te loolu bu ñu dee xool dañuy xool gis ne alxuraan am na xista yu ñuy nettali ca asxaabul kahfi, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim. bu ñu dee xool yàlla wax na yonent bi ne ko kaama nettali la mbirum waa xunti ma, ndax ñoom day ay xale lañu woon yoo xam ne ñoom asxaabul kahfi, nettali histoire ba sax taxumaa jóg waaye seen pas-pas, ndax ñoom dañoo jugoon ñoom ñooñu nekkoon ay xale rek ay xale ay jeunes bëgg a jaamu yàlla ca seen dëkk ba ñu nekk. yàlla nag li ëpp solo nga xam ne su ko ay nit ratee ci seen biir rek ñàkk nañu li ëpp solo ci ñoom muy boole seen bopp. wa rabatna ala qulubihim, yàlla ci boppam it daal di jël seen xol ya fasale seen xol ya boole ko mu doon benn la yàlla suñu borom njëkk a def nag ngir ñu mën a jariñoo. mbooloo muy ànd moo ne te seeni xol dégguwul fa nu jëm duñ fa àgg. mbooloo la mu bëgg a songu daan ko faw dañuy fasale seeni xol diggali seen bopp def seen bopp wenn say, loolu mooy tax la ñuy diir ñoom ñu mën a àgg ci loolu jël ko. yàlla nag la mu njëkk dimbalee mbooloom asxaabul kahfi xale yooyu daf leen daal di jël nag def leen ñoom seen bopp boole seeni xol nag mu doon benn, ba ñoom looloo tax ñoom ñooñu nag ñu daal di boole seen bopp nag waxtaan ñu ne dañuy gàddaay nag dem jaamu ji yàlla, ndax booba ñoom dëkk boobu ñu nekk ñoom ndaw ñooñu kenn gënu leen woon a jub. ñu nekkoon ñu jub lool ni ko alquran waxee, nekkoon ñoo xam ne it ne yàlla rek moo leen taxoon jub, ñuy rawale nag seen gëm ak seenu jub dañ ko doon rawale, loolu rek leen taxoon jub. te booba fekk na buur ya nga xam ne moom la ñu dëkkal, buur yi nga xam ne ñoom la ñu dëkkal booba seen caay-caay ga foo ko takk rek booba weesu na ko ci jamono yooyu. ñu boole woon ko ñoom ñooñu nag di bañ ku jaamu yàlla, di bañ ku tudd yàlla ak wéetal yàlla. ñoom nag ca lañu daal di gàddaay nag daal di génn dem nag ca àll ba ca biir doj ci xunti ba di fa rawale nag seeni pas-pas. ba tax na sunu borom nag saa su nekk di wane kéemaan bi mu feeñaloon ci ñooñu, ndax ba ñu ñëwee yàlla dafa daal di jël ay nelaw roof leen ko, ñu daal di dugg ca ñoom ñu nelaw diirub lu tolloog 3 téeméeri at dañu nelaw
ak juróom-ñeent wala bi soo fi kahfihim salaasat siniina wa zaadu tis'an muy lan ñetti téeméer kon ak juróom-ñeent bu ngoog ñoom loolu lañu nelaw ci biir xunti ba ay jataay yoo xam ne rek des doon liggéeyal sëriñ bi ci gox ya ñu nekkoon te moo fii nooyam ci jun wala fii gënal nu ko fuñ ci mën a nekk rek di ko jëfal di nuyu sunu ni ma koy waxee ñaare sëñ Abdou Xaadir moom sëñ Kadir Lo moom nga xam ne damay wax sànq ci biir fii te nekku fi ma ne moom keroog dañuy wax mu ne li ko yéem ci Serigne Touba wa baxa bi yàllaaw kiraama xuraajooju mu ne looloo koy yéem ma ne ko loolu bi ñu ko waxtaanee mu ne moom li ko yéem ci Serigne Touba loolu la ndax yàlla day Serigne bi nee na yàlla da koy xëllantoo ci kanamu mbëri yàlla nag taqale maag jataay boo xam ne jataayu waa l'islam boo xam ne ñii nga xam ne ñooy kàngamu l'islam bi ñoo ci bokkoon daje muy ñun tuddee sunnite salafiste islamiste ñoom ñooñu nga xam ne seen coow dafa bari ak ñi nga xam ne ñoo nekk ñu tuddee leen siha yi ñoom ñooñu ñëpp ñoo fa bokkoon daje kenn ku nekk am loo représenté man ma ñëw toogee fa ci baatu tariixa muy nu ñii gëm ñoom li ñuy bëgg a dégg gëm nit muy nu gëm ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba ak ñeneen ña ca des nga xam ne gëm nañu loolu waaye nag man ma ñëw moom gëm sëriñ bi ñëw ci biir ñooñu nga xam ne ci l'islam bi koo ci gis rek daanaka sikkim ba mel na ni wantaay ma ñëw ci seen biir boole ko samay at yu néew te ñoom seeni at mën naa ñaarte wala bu ñett te sama yos loolu baat boobu moom daf ma koo yabe ne ma looloo koy yëg ndekete loolu kéemaan la man fi ma jublu rek ci mbooloom l'islam moomu nga xam ne damaa jàpp ni ñii moom ay front lañu ay front dur danoo bañ ñooñu naka ma leen jub rek ñoom ñëpp ku ma jub rek mu ne ma ay yaa xaadimu rasul fóon ma maanaam lu may bëgg di ma def ñoo xam ne dama mujj su gàccew ma xam ne Serigne Touba rek a bari doole nga xam ne jaamu yàlla murit moo gën lu dul jaamu yàlla ab taalibe murit kon loolu bu leen sëñ bi dee defal yooyu mooy yu tedd yi rek mooy yu tedd yi rek te daa am magum taalibe mu nekk ca pale ba daf ne ma ab sëriñ moom daa jara tànn magum taalibe bu nekk ca pale ba mu tudd turam ndax jamono yi mu desu ko tudd waaye dama doon waxtaan rek ci kaw taalibe mu ne ma bukki day booy dox ba gis ko mu bopp bëy ma ne ko waaw mu ne ma dugg yërmande du baax ma ne ko lu tax mu ne ma xalaat na ci reer bu baax magum taalibe bi rek mu ne ca pale ba ca Ndakaaru ba ma ko doon wax bërki biir kon nag dañuy seet rek nañuy àndeek sëriñ bi ba tax nag suñ delloo ci waxtaan wi ñu nekkoon dañuy gis ndaw ñooñu bi ñu génnee dem yàlla def kéemaanu ñu nelaw ñetti téeméeri at yu mat sëkk salaasa mi ati si nii na ñetti téeméeri at dañu nelaw mu dolliwaat ca boobu ñeenti ñu nelaw ko te diir boobu nu koy nelaw yàlla moo sàmm seen lépp rek loolu ay kéemaani sunu borom la ak yee ca xew yàlla it noo xam li boxum zaatal yamini wa zaatal simaani wa kalbuhum baasit sunu borom yàlla it boo leen daan jël di leen wëlbati ndeyjoor di leen wëlbati càmmooñ seen xaj ba na mu goore woon ci seen kanam ma nga fa goor ci seen kanam dara sikku ca karaw ga gën ta sax ñeet dara soppikuwul ci ñoom ci ñetti téeméeri at ngay xool wa tara samsa iza talaha saa boo xamee ne jant bi day fenk téeñeeri jant bi day wëlbatiku ba du leen laal ñoom ñi ci biir yàlla mooy digal jant bi ba jant bi du laal ñooñu ba ñooñu yëg ne jant bi tiim na leen looy jóg yàlla boo xamee ne dem nañu it bu iza ghuribat bu ñu demee ba nga xam ne dañuy toll ci dugg sob jant bi noonu la ko sunu borom di defee it day wëlbatiwaat jant bi mu jëng jëm ci geneenu wàll ca càmmooñ ba wa zaatal simaali dañuy jëm ca càmmooñ ba nag ba xunt mi teeñeer bu xonq boobu
wala bal bu xonq boobu ci bu jant bi sox du jëm ci ñoom ba tax leen di leen jub loolu yépp ñoom ñu nekk ci diggante boobu yàlla mel ni ñoom rek la sàkk ci di leen toppatoo ci di leen wëlbati wax jant bi ak weer wi nii la ñuy def di jëm ndeyjoor di jëm càmmoñ yooyu yëpp boo ko dee xool du sensu jant bi ak loolu mais importance bi yàlla jox doomu aadama ba mu jaral ko muy dévier jant bi pour bañ a sonal ñii di nelaw kon am na ñoo xam ne ci ñu nit importance boobu la leen yàlla joxaat moom doomi aadama ba buñ ko suulee ci biir suuf bu ñu sëkkee suuf si ba pare yàlla day bal suuf si ba du laal nit ki tëj ko ci bee boor ba du tañ ci bàmmeel bi suuf gi fan jàpp ne day wow ay xeer fa nekk yàlla roof fa yërmande muy mooy di tedd ba keroog muy yéene ki yàlla rek a mën loolu nga xam ne daanaka moom sens boobu noonu loolu séance doomu aadama rek mais na mu ko indee noonu ci alquran sa xalaat day jéggi ci sax ci de day jël jant bi di ko def nii day jël kii bi di ko def nii waaye loolu jot gi mu am ci nit jot boobu nag ki ko am ci yow war ngay tiit ci moom te xam ne lépp loo dugg suba ba ngoon mi ngi ci teg bët te bisa ngi jot mu jóor ko ci sa kanam ndax yàlla bi nga xam ne dafa am benn borom xam-xam dafa taxaw ne nit ñi ñu toll ci àddina bi moom daal gis na ne yowmal xiyam yàlla amul jotu jël nit ñi benn par benn di leen àtte maa ngi bëgg a wax sax aaya ba kulluhum aatihi yowmal xiyaamati amul di jël jot googu daal moom nee na yàlla amul googu jot ba mu ko waxee ba noppi ñu ne ko da ngay xool benn doomu aadama bu nekk suñu borom daf koy jël lu ëmb ko juróom-ñeenti weer chaque semaine chaque weer chaque jour am na lu muy ñëw def si ko ci nit ki ba mu mat bu matee rek mu juddulu ko te ci diggante boobu mu def ci li kéemaane mooy kay xanaa looy rënk su manqué weer ak bu manqué ñaari weer ban moo war a gën a normal li manqué weer ak li manqué ñaari weer lan moo gën a normal temps normal yow ñaari weer loolu ngay xool doomi aadama rënk ba su manqué weer bu juddoo ci juróom-ñetti weer matul te bu juddoo juróom-ñaar day mat nga xool yooyu temps bi ci yàlla suñu borom subhaanahu di ko def ci doomi aadama di ko assister di ko toppatoo ba nit ñi buttu ci kaw suuf mu ne ko dafa am luñ digaale woon nag léegi nag téye bu dëgër ma téye bu dëgër dooma war kooku ñëpp loxo bi ne ko du ma la war muy nëb boobu liir bi nëb yàlla ne ko bu bis buñ dajawaatee mu ne ko du ma la mos a wër mukk bi nu ngelaw li uppee ci àddina ak fi ñu nekkoon na muy lëndëmee na biirub doomu aadama mel mu nuy xont di nu yërëm da ngay naan kafe gu tàng te du lakk doom bi nga lekk ñam woo xam ne day wex ba doy kiimtaan te du laal doom ja loolu lépp yàlla amal ci ak sàmm daal di créer kooka foofu benn xeeti mbalaan mu ko yiir moo xam ne fa lay nekk suñu borom bënnoo ko nag ab raakool bu mu ko brancheel te raakool boobu doomu aadama ji di ci mos li muy mos toog foofu yàlla diggante boobu nit ki nekk ci biiru ndeyam lu mu ko wax nit ki day bokkatu ne yàlla loo ma wax ma nangu mooy toogaayam boobu mu toog ci biir bi ndax di jaay ab yar bu nu ganee rek affaire bi daj muy ëf rek li ñuy njëkk a def mooy dañuy servi yuuxu ndax dañuy xam ne ñoo doon fu bon doomu aadama bu ganee àddina rek dal di servi yuuxu bu seree yuuxu ci kanam tuuti rek bu toogee ab diir tàmbali nag di kalaw yi ci dugg ci yenn ñi te mboolem lu yàlla bind bu naan wala xadd karab naa benn aadama nit rek mooy judd lu jël mbalaan jël lépp tàmbali wuti meew di ko jox di ko lii te leneen lu mu mën a doon bu juddoo rek toogal di ko seetaan léegi mu débrouillé dem wuti moom lu mu lekk jaan bi bu juddoo ci kanam léegi mu gis ko mu watatu wuti lu mu lekk mbott mi bu juddoo ci kanam nga xool ko mooy lijjanti léegi dem wuti fu lu mu fexe ba nàmp ji ba lekk nit nag lu koy leewu di ko ëmb ci ay mbelaan di ko def ci ay yëf yoo xam ne muy balancé wu di ko sàkkal ay woy yu ñu koy woyal mu mel ni ku ci xam dara mooy li may faral di wax ne doomu aadama yàlla daf ko bind ci yëg keroog rek defe naa Baxdaad maa ngi ko fay waxtaane yëgu doomu aadama dafa am solo ndax nee naa leen nit bu gënee àddina fi mu ne soo fettesoo nii déggul wolof déggul benn làkk waaye nit soo ko fettesoo rek siiñ ko ree ko rek liir bi day dal di siiñ reetaan ak yow xam nga lu tax yëg-yëg bi nit suñu borom moo ko bind ci yëg-yëg
kenn rek bañ ko yëg nee naa leen mooy ab sàcc rek bañ ko yëg. boo dee seet nag ñooñu ndax booy seet xam nga asxaabul kahfi boo dee seet borom xam-xam yi sax dañoo werante ci seen ay tur ak seen ay mbir ak yu bari mais boo demee ci wasilatu bu wax sëriñ bi rek ngay fekk moom mu ciy indi di wax di indi seen i tur. allahumma inni as'aluka bi haqqi haa'ulaa'i yamli hanaf mursalinan muslinan marnusin damarnusin sanusin kasfatusin xitmir nag di seen xaj ba mooy xaj bi nga xam ne moo toppoon ñoom ñooñu yàlla nag ne mbooleem yi ci àddina xaj boobu rek moo ci tàbbi àjjana ñu ne ko lu tax mu ne dafa toppoon ñu baax. kon gis ngeen sensu topp lu baax moo tax borom olofal ba ne la boo xamatul yàlla nga toppi waaye yam baa lu la dalit bul ci nekk di lu lëjël ak coow waay waaw ku xamul yàlla déggoo nga toppi waaye yàlla bu yàggee kooku moom jamaanga mbaar moo dellu garmi nga man Cheikh Ahmadou Bamba day képp koo xamee ne jaar nga ci am na ñoo xam ne jaar nañu ci kaw suuf mboolem xeeti jihaat yi jihaatal nañ ko yàlla seen boroom mboolem xeeti jaamu yàlla yi jaamu nañ ko seen boroom mboolem ngërëm yi gërëm seen boroom gërëm na leen ko jaamu nañ yàlla ci suba yi ak ci ngoon bañ am ngërëmul yàlla mu ne man de bi ma nee bërit laa leen romb ñoom ñëpp ñun nag kooku la ñu topp loolu nag war na saa su nekk noonu taalibe bi bu nu jël di nu jëmee ci loo xam ne du noonu jeunesse ngeen sànq busra mi dafay wax am na yu tooy sama xol sax ndax sama xel dafa dem ci Cheikh Moussa Ka te boobu bi mu koy wax bi may wax loolu man ginnaaw bi ma jullee ci mis ba pare laa am ñu ma toogal fekk nuy wax ci kuréelu rahmatan yi soxna yi may leen ñoom saa bu leen xoolee rek sama xel day dem ci li Cheikh Moussa Ka waxoon Serigne Touba ne ko soppi nga jigéen ñi muhsinaat xam nga muhsinaat dafa am étape buy tax nga àgg fa da ngay jël moom mu'minaat yeeg muslimaat yëpp da nga koy jël doo nga àgg rek ci muhsinaat mu ne rek nga rëcc takkaay xarnu bi ci doom nga xool ni seen ay xale yu jigéen koo ci gis mu ngi wattu xasiida koo ci gis mu ngi tege ci jub koo ci gis mu ngi tege ci loolu te ci nga xam ne man ni yàlla dawtal ci seen kanam amu ci kenn ci ñoom ñii koo xam ne danaa la woo di la yedd ne la bàyyi lii defal lii waaye ñoom ñoo seet différence li yenn sama digg ak ñoom ak digg ak Serigne Touba ñu jël loolu nag sellal seen bopp fas yéene doon ay muhsinaat ba tax nag man ñu ci bari sax ci ñoom maam jaara rek laa leen di wooye ndax ay jaaratullaahi lañu ndax dafa am foo xam ne bu fa jamono tolloo jeunesse bu mel nii kenn warul jël richesse bu toll nii di def ci ñoom ak mbor déedéet nit da ngay am lu tranquille sa bopp ku leen wax ne leen naanal sàngara melal lii bul yàq sa bopp ku lay wax ne la tuuxal def lii bul ko def lu dul suñu ruu yi amuñu lu dul suñu bakkan yi di ko jox Serigne Touba ginnaaw nag li ñuy jox Serigne Touba nag ñun dañ ko war a saytu ba mu baax ñu jébbal ko Serigne bi kenn ku nekk ci ñun war nga di góorgóorlu baaxal sa bopp ba mu baax ñu jébbal ko Xaadimal Moustapha defar sa bopp ba mu baax ba jox ko Serigne bi donc jël sa bopp nag bonal ko bonal bon ba gën a bon ci société bi lagar lagari topp ci Serigne bi mayoo Serigne Touba ndam ndax kenn ku nekk ci ñun war nga doon tiitaru Serigne bi dama ubbi léegi Nuuru Daarayni bi rek sama xel daw sama xol wajjahal kullaha buyuuta masaajida yàlla defal fépp foo xam ne rek am naa fa pàkk wala ñu tuddee ma kër ga ndax mel ni jumaa ci kaw suuf kon kooku bëggul daraam bon kon kenn ku nekk ci ñun yi ñaan na nga yor darajay anbiyaa u waxuma sax ay Sëñ Touba ni ko Bousra waxee léegi des séances la bu Sëñ Touba di ñu wax ne dees ñuy jël taalibe bi mën na xëy ñàkk li am li te sëñ bi dig na ko àjjana déedéet ñun dañoo jël suñu àddina ak suñu àllaaxira rek jébbal ko si Ahmadou Bamba Xaadimal Moustapha dañoo jël suñu lépp jébbal ko Serigne Touba loolu taxut Serigne bi nag ci boppam
moom ci boppam it la ko warlu suñu diggante mun ak moom loolu sax ñun suñu xel waru ci sax di àgg dafay araam taalibe bi ci boppam muy xel yaar sax ëllëg yow mal xiyaam nan muy def ak sëriñ bi ndax wóowunu ci wérdu wóowunu ci tarixa wóowunu ci li daf lu woo rek ni ñëw leen képp koo xam ne daal Rasulullah fi jaaroon fa nga fas yéene jaar ñëw leen loolu kon war na tax nag ñun suñu bopp rawatina nag jeunesse bi ñu nekk ak lu nekk lu bëgg lu baax waaw lu bëgg lu baax nag di góorgóorlu ci baax suba di góorgóorlu ci baax ngoon ci ni nga xam ne la ko sëriñ bi bëgge ndax peuple bu toll nii ay ndaw yu lay déglu àddina bi lay déglu ngay def ci ñoom loo xam ne dafa leen di dëddaleeg étude dafa leen di dëddaleeg ci société ndax am na loo xam ne nit ki moom bu ca demee ba tànkee laxasoo sa moteur ba yàqu na waaw dinaay faral di wax ne oto bi moom lu ne mën na koo paal nu mu tudd ci affaire yooyu classe yooyu waaw yooyu am satu mu ngoog waaye xam nga kuule bi yéen moteur bu ci àgg rek des di sànni taalibe bi warul àgg foo xam ne ci diggam ak Serigne Touba Serigne bi dootu ko soxla te moom saa su nekk mu soxlawoo Serigne bi te da ngeen di fàttaliku suñu borom yàlla daf koo waxoon ne ko da nga oote ci himma li may wax ak yéen ci tasawuf yàlla daf ne ko da nga oote ci itte yoonu murid li ko fondement mooy tasawuf bu sell itte mooy lan nit ki naka lay fexe ba ittiwoo yàlla mais yàlla aussi naka lay fexe ba ittiwoo jaamam yàlla naka lay fexe ba ittiwoo jaam bi di jëflanteeg moom di dugal ci moom ay secret ba fi mu ne nit day dem ba nga fekk sa moromu nit muy caddi di say nga teg ko loxo mu réglé dafa am contact boo dugganteeg yàlla suñu borom mu am lu mu dugal ci yow te dugal ko ci kële énergie boobu mu perte yow mi nga xam ne da nga koo góorgóorlu boo ko tegee kii nga rechargé kii daal di rétablir at dem dañ maa laaj benn bis question ne ma yonent bi dañ koo laajoon ne ko yasalunaka ani ruuhi ne ko waxal ci mbirum ruux yonent bi ne leen yàlla tontu ko ne ko waxal ñooñu ne leen loolu mbirum yàlla sama borom la mbirum ruux may leen loo gis nag xëy na tontu loolu ko yonent bi waaye ñun dinañ soog sax ba tontu loo xam ne yonent bi tontu ko waa ji ne ma ma ne ko waaw mu ne ma ne ko man de ni ma la koy tontoo ci zahir sa téléphone portable bi li nga enregistré numéro yi nga def li nga filmé photo yi lépp ngi ci téléphone portable ba ci nit ki nga mujjee waxal sax xam nga boo demee ci téléphone bi boo ko bësee mu génnee ko ma ne ko bu batterie bi jeexee lu muy def mu ne ma day def kamat ma ne ko ruu noonu la mel ci nit dara du ci jug waaye ruu gi buy génn day dem yoonam te nit ki fi mu toll nii foofu ruu gi génnee bu ñu ko dugalaatoon léegi mu batterie bi rechargé wu waat su duggaatee léegi day xam ne man kat Xaadim ak laa mujjee waxal lépp day dikkaat ci bopp bi day xam ne man fii laa mujjee dem fii laa mujjee dikk kon contact baag mémoire ba dara yàqul ci boppi doomu aadama mu ngi ci nit kon nag mbiri doomu aadama dafa riche nit du fooyee boppam yàlla yabalul Seydina Muhammad ci mala yi yàlla yabaliwul yonent yi mu yabal 124,000 ay yonent amu ci boo xam ne gëléem la amu ci boo xam ne malaayika la yonent bu nekk malaayika sax mosu leen koo gis ñëpp nit lañu yonent yooyu bi ñëwee amuñoo soxla gàncax gi amuñoo soxla jaww ji nit ñi lañu amal soxla ay nit lañu di ñëw di wax ak nit ñi alxuraan li muy rëy li muy tëdd yépp ci nit ñi rek la jëm yàlla daf ko jox Muhammad mu jëmee ko ci nit ñi kon doomu aadama riis ji nit riis ba tax ci kaw loolu yàlla suñu boroom defaat beneen kéemtaan ci biir kéemtaan yi lu mu nëbb loo xam ne nit xamu ko mooy lan mooy jël jëmm ju mel ni Serigne Touba yabalaat ko ci nit ñi nga xam ne dinaay faral di wax ne Serigne Touba dafa nekk ay sens yu nëbb ndax daraan toog di leen wax man Ahmadou Bamba nit ñi di ko dégg muy wax ak ñoom ci làmmiñal wolof ñu koy déglu mu leen di digal di leen tere dëkk ak ñoom ñu nekk seeg sëriñ bi di ko xëyal di ko gontal te dëkk gi ak miin gi saa bu ñu xëyee du ñu miin sëriñ bi saa bu ñu xëyee rek nga dégg ci mag moo xam ne daanu nëb jël dañ na sàkket yi dugg na ca biir teen ba mbëkk na garab ya ca kër ga bu ñu ko laajal lan la mu ne jëmm ji ma toogal du nit yàlla la
kon ban secret moo nubbuwaatoon ci biir kooku ban secret aussi moo nekkoon ci ñooñu ba ñuy xool Serigne Touba ne ko yow mii ñëw fi di làkk wolof du yow kon ba tey yooyu yëpp boo ko xoolee rek sansu doomu aadama la muy topp ak la muy gëm daf ko war a xam kon Serigne Touba ñun dëgg la naan Serigne bi lu nu gëm waaye duñ ko gëmee nag duñ gëm Serigne bi ci ak jaahil duñ ànd ak Cheikh Amadou Bamba ci ak jaahil ndax wala fal bii kii di wax léegi Cheikh Massamba Diarra Mbaye dafa ne Serigne Touba lu duy soloom la ma njëkk a wan lu duy soloom la ma njëkk a wan ma xam ne baax daf ñu woon moo fii law ba fi tey te saxaaba yi la bokkoon ci ñëw wëy di ko lu njëkkal nag fas ko mujjal kon nag loolu war naa tax doomu aadama xam responsabilité bi nekk ci moom nit dafay fonk boppam lool nit dafay fonk boppam lool man damay faral di wax ne dinaa d'accord ñu ne diw ku bëri mbooloo la diw ku bëri mbooloo la diw ku bëri mbooloo la Sëñ Xaadim Lo Gaydel ku ànd ak ay mbokki taalibeem la waaye sama mbooloo du ma ko boole mbooloo yu bari xam nga lu tax qualité def cee nekk dama ndax damay faral di wax ci yéen damaa bëgg ci yéen damay wax ne damaa bëgg ci yéen ngeen nekk jeunesse bu riche bu responsable jeunesse dafay da ngeen di nekk ñu responsable baatu responsable nag dafa bëri lu mu tekki dafa bëri lu mu nekk baatu responsable dafa bëri lu ci nekk foo nekk nag jeunesse bu riche bu dëgër bu responsable bu xam li ñu gëm loolu indi na ci ñu ci bëri tey jii foo leen mënoon a yóbbu ci àddina boo leen fa affecté woon fi mu ne nii ñuy def affectation service am na taalibe yoo xam ne kër sëriñ bu ma leen affecté woon bu subaa nu jël si waat fekk sama baax daal ndax duñu fa mën a toog ndax li ñu tàmm duruuru ci lu baax ak li ñu xam ci Serigne Touba te seen waxtaan ak seen esprit jiggiwul Serigne bi loolu borom wolofal bi di wax naan samay solo jàllul Bamba ñun suñuy solo jàllul Bamba ay loolu boo ko xoolee Serigne bi li ko war suñu digg ak moom mooy ci biir wolofal boobu mu ne ko keroog bu ñuy jéggee siraat ba taxaw ci bunti àjjana yee nag di joxante ay salaam gaa ñëpp bëgg ne ko keroog a taxoon nu yaakaar la tey keroog a taxoon nu yaakaar la tey kon nag ñun bu ñu tollee ci biir àjjana yee di joxante ay salaam loolu tax nu jébbalu léegi nag li tax nu jébbalu waaye diggante bi warunoo meloo woo xam ne dañuy di bonal suñu bopp te fu nu mën a jaar saa su nekk bay baax bay chercher lu baax ana naka la ñuy baaxee ana nan la ñuy baaxee loolu saa su nekk war day nekk ci doomu aadama nit ki di xam lu baax nit dafay bëgg lu baax nag moo indi nga xool diine ju toll ni diine Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam nga xool rasulillahi ni mu rëyee nga xool maqaama yi yàlla defal Seydina Muhammad mu wër na la sab yonent benn yonent du ko faw nga bokk ci diine boobu nga taxaw ci tariixa nga seet ku mel ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nga jébbalu ci moom def ko muy sa sëriñ yaakaaroo lu dul Serigne Touba bëggoo lu dul Serigne bi loolu baax googu nga xam ne da nga koo toog di ko analyser ba xam ne lislaam mu fi gën tariixa bi yéem a gënal yow kay lii la gënal bi nga seetee ba ne lii la gën lu la tee nag yow sa bopp nga doon ko gën yow da ngay jéem a nekk nag yow ko gën léegi parce que yi gën yëpp am nga chance dugg ci léegi nag fexeel doon ko gën ba defee nag lëndëm yi nga xam ne nag day nekk ci doomi aadama lëndëm yi nekk ci doomu aadama nit mooy def li may faral di wax saa su nekk te ku miin samay jotaay xam ko mooy dama naan nit ku nekk day seetu te war di def li ñu tuddee bilan seetu mooy la di xool seetu bi nii di gis sa bopp say tilim ak say sikk ngay faxas xam nga toog ba yàgg lu naan la turo see turo dafay am na loo xam ne doo fa àgg ak nit ñi yow da ngay seetu rek ngay xool sa bopp di dindi nag di léewi ko bala ngay àgg fenn yaay dimbali sa bopp bilan doomu aadama ji war nay toog ba yàgg muy seet moom diggante booba ak ndëgëni daaw ak ren ak ndëgëni nii li yokk ci man ci lu baax ak li nga xam ne dafa dikk bëgg a attaquer sama àddina bëgg koo détruire ci lu bon nit ki taxaw jël position ci loolu défendre bakkanam pour jëmee waat orienté waat boppam ci lu baax kon nag loolu pas-pas boobu saa su nekk dafa war a nekk ci ñun saa su nekk rek pas-pas bi war a nekk ci ñun mooy
te loolu boo demee ci mbooleem jàngale yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi nu koy jàngal daf luy jàngal lu baax ak naka la muy baaxee waaye boo toogee nag maamoon lu la neex tuxal nga ne bàyyi as bu la neex naan nit saa su nekk rek war day seet la gën a rafet mu daw jëm ci li annahu bihi ila rahmani yasilu abdan ila jinaani ndax ci ay teggin day nga mën a jaare nag ba yegg ci yàlla tabbi àjjana nag tabbi bu rafet loolu doomu aadama dara mënu koo may loolu lu dul nag ci ay teggin rek la war a jaar bu ne te képp koo xam ne nag ne sàkk na nag àgg ci xadara bi yàlla bii ci lu dul ay teggin sëriñ bi nee na kooku dof la fa kulla man bi xadarati ramal wusulan li xadarati waaxi fa humruhu la nabi la mu ne képp koo xam ne sàkku na nag àgg ci xadarat suñu borom bii ci lu dul ay teggin nga ne kooku am dof la kon nit ki saa su nekk war na nag di seet luy rafetal ay jikkoom tamit ila al maqarib al axlas xaalis al ahmali min an nifaq mu ne ginnaaw nag ay teggin la nit ki mën a jaare nag ba jéem a am ci jikko yu baax yi nga xam ne ñoom la yàlla gërëm ci gën ngaa rafeti jikko ba bokk ci liñ tuddee axsanu taqwimin nit ki saa su nekk nag war na mën di seet baatu axsanu taqwimin boobu muy fexee ba bokk ci kuréel boobu daayira boobu baatu axsanu taqwimin daayira la naka ngay fexe ba daayira boobu nag nga bokk ci yow buñ koy jàng ci alxuraan rek jàpp ne dafa am ñu yàlla wax ne ñii ñooy axsanu taqwimin ñii ñooy radawna usafa da ngay fexe ba bokk ci kuréel bële loolu nag doomu aadama ji bu ci nekkee laa taltafit min al uyubi naasi ma satarawu bul di nekk ci àddina di seet ëy bi nit ñi di ko sulli di seet diw lu mu bonle di seet diw lu mu yàqule di seet ñaawteefu nit ñi nga koy wax Serigne Touba nee na képp kuy def loolu ba pare yow say ñaawteef mi ngi def nga ci marché bi képp koo xam ne rek yow saa boo xëy suba ba ngoon mooy diw de lii la ñaawli diw de lii la bon diw de lii diw de lii doomu aadama boo gis muy dox di dem am na lu muy nëbb man mii sax am na lu ma leen nëbb di non am na lu ma leen nëbb di am yoo xam ne xam nga de nit ki du caage ni booy dund kiy dund ci kaw suuf rek kenn ku mu war a doon rek war nga mën saa su nekk rek jàpp sa moroomum jaam di ca wax lu bon di ca wax lu ñaaw nit dafay am loo xam ne daf koy jombale boppam déclassé dafay am solo jigéen ju baax sax nekkatul foofu di wax yenn yi kon nag ki nga xam ne dafa am pas-pasu yàlla am pasteefu yàlla ay jikko yu wóor la yàlla nag ginnaaw boo xam ne jaamu yàlla dëgg la naam dana la fa yóbbu waaye li ci sa xol bii ak li ngay dugal ci sa xol bii loolu mooy dimbali nit bu fekkee ne doomu adama gi am na li ñu tuddee gisu baatin mën di gis gu set nu ubbil ko li tuddee kasful mubin dafa fekk ne araam moom du sakkul xol bi dafa fekk ne iñaan yiiru noonu banaana bi di def yëf yi ci biir la ñuy lekk xollit woowu xam nga iñaan fi ne day dem ba day def noonu xolu nit ki xol dafa rafet dafa sell rafet bu googu nga xam ne xoli doomu aadama rafet na ko sell na ko nag te taar bu rafetoo noonu nit ki day dem ba iñaan day def loolu soo jekkee ba yàgg mu ne diw am na lu baax rek sa xol day mel ni compteur bi waxtu woo xam ne courant bi am na degré bu ko ëpp am na degré bu ëpp compteur bi ci kër gi disjoncteur bi day sauté day def tay doomu aadama xol bi day mel noonu nit xol bi day tàkk set leer nañ mais am na lu baax loo xam ne bu ko déggee rek xol bi day jékki-jékki rek gisonte ne taf la doon baax ci moom yëpp nee na kamaj fay na léegi nag ngay recherche ci àddina kuy fexe nag ba bësaatal la foofu dellu tàkk te buñ ko bësaatee foofu bu tàkkee day tàkk tuuti di alimenté wax ba keroog muy yanjat te da ngay yanjoon ba leer nañ da ngay war nag saa su nekk ngay rafet njort gis nga li baax ci nit ñi da ngay dee bàyyi ko fi li baax ci nit ñi da ngay dee bàyyi ko fi day nekk fii di soxor naan diw bi këram gi waru koo tabax fii yow da ngay xëy suba nga jaar ni ñu teg la ci oto bi suuli ci armée la bu ginnaaw subaa diw di état sat di dem boo léegi diw ñoon sa boru kër sa kër ga nga kër foofu ak sàkket bi mu ñëw jënd kër ga ci mirage ba moom tabaxaat ko li dem yoonu li baax ci nit ñi day continuer di baax léegi nag yow nga dee dem nag koo xam ne boo demee yow loo fay fekk yàlla nag kon kaas yi gën a rëy mu koy lijjanti xasadun waaw ba muy indi sax sóoratul nit ak luy musle ci nit ak lépp da caa àgg ci baatu coxor
soxor doomu aadama daf koy moytu nit daf koy moytu nit dafa war a nekk nit ku baax rawatina nag ab taalibe ndax taalibe moom bu nee diw taalibe la rek dafa war dajale rek bépp comportement boo xam ne lu baax la ndax taalibe mooy sëriñ mooy taalibe ndax dégg ngeen léegi maamandoo mi li mu wax wóor na ma ne sama sëriñ moom murid saadix la kon wóor na ko sëriñam taalibe la bi jeex na taalibe mooy sëriñ mooy taalibe rek général bi soldat la rek soldat bi doogu dugg ci armée bi soldat la rek loolu lépp ay taalibe la ñu kon nag léegi naka la ñuy chercher rek ci loolu nag di dem loolu nag dafa laaj ay mandarga yu wóor mandarga yooyu nag doomu aadama saa su nekk daf ci war di ci góorgóorlu bokk na ci sëriñ bi daan na wax ne mbokk dëgg ak xarit dëgg ñu ne ko waaw mu ne bokkul de yam kii bi amatul sax daanaka nee na lu néew la mbokk dëgg ak xarit dëgg sëriñ bi nee na lu néew la ndax nee na mbokk dëgg day fekk saa su nekk la nga xam ne dafa lay war a mën a jariñ moom muy éliminer boppam di la teg pour nga war a mën a jariñ xarit dëgg day fekk saa su nekk sa mbir muy sacrifier boppam di néew daraja pour sa daraja rëcc loolu bu ko sëriñ bi di jàngale ci kaw suuf kon saa su nekk loolu bëgg na njabootam gi am luñ ci mel wa man duru nafsahu li yanfaxaka mu ne képp koo xam ne day lor boppam ngir jariñ mbokkum taalibeem nee na loolu mooy li am solo wa man iza rabu zamani xasadaka satatfika samluhu yejmaa mu ne ak koo xam ne saa su demee ba jamono jett ko ba def ko ay morso ba tasaare ko ba tasaaroo nee na kooku day laaj nag mbokk mu baax wala xarit bu baax bu war a mën a ñëw nag dajalewaat kooku ba mu dajaloo mu delloo ko nag ci biir société bi loolu Sëriñ Tuubaa saa su nekk day jàngale loolu ne nit kat léeg-léeg mu dem ba jamono tànc ko nag jamono tas ko waaye nag dees koo war a dajale nag rassembler ko ba mu rassemblé wu mu dellu nag ci société bi nit ki nag ana naka lay delloo ci société bi mooy buy dellu ci société bi il faut mu xam biir foofu lan moo koy dox ak lu ko dul dox xam na ne heure bii la ñuy tëdd heure bii la ñuy lii dañ koy bañ lii dañ koy bëgg lii loolooy tax kooku aw fanam gudd ci biir loola bokk na it ci loo xam ne daan nañu ko faral di digal muy moom sëriñ bi mu ne taalibe bi waxtu woo xam ne ànd na ak sëriñ bi nee na war naa rafet ak njort ci jamono bu nekk mu ne ci rawatina nag ci jamono bi nga xam ne nag yaa ngi koy liggéeyal yaa ngi liggéey sëriñ bi ci liggéey bu dëggu nee na da ngay ànd ak nag rafet njort ak tofeel bu nag bu dëggu nag tofeel bu dëggu nag mu ne ak foo toll di ko bégal ci ay hadiya nag bari na wax ju neex sax ca la bokk mu ne ak di toroxlu ci moom ndax lii waxi Sëriñ Tuubaa la ju mu bind nee na ak di toroxlu fi moom ba mel ni ab néew saa su nekk taalibe bi war na di toroxlu ci kanamu kilifaam ba mel ni néew te du dara rek lu dul wàññi ko gu muy wàññi boppam rek ak am lu muy kennal ak am lu muy dooleel te am na baat boo xam ne boo ko mayee baat may nga yàlla baat mu ne ak li ci bokkit nee na bokk na ci taalibe bi saa su nekk war na nag di sellal nag yéenéem fu mu toll jëmee ko ci kilifaam mu ne nag te li ëpp ci sa jot nga jël ko ni nga jébbalee sa bakkan li ëpp nag ci sa temps nga jël ko nga jox ko ñu ciy defe ko dindi mu ne boole koog nag nga jaayante bu mat sëkk boo xam ne dara manqué wu ci man ko borom wolofal ba waxee ne jaayante na maa ngi moom ba matal moo ne te bañ nag di jiite moo ñaxitub àddina mii nga xam ne nee na amul solo nee na ab taalibe moom lépp loo xam ne da ciy dugg rek dafa war di néewal ginnaaw àddina àddina bi ñàkk solo bi ndax nee na loolu ngay gis ngërëmal yàllaa ko doole fuuf am koomum àddina nee na ngërëmal yàllaa ko man toujours nga gis boroomi dërëm
mu dégg ne nitu yàllaa ngi noonu mu jël la ca poosam ak ay milliardam àgg suuf màggal nitu yàlla te kii ñëw ci kër gi amaana mu mel ni Xaadim Gay delloo ñaari dërëm yoru ko ci poosam. àddina nit yàlla rek moo oomal mooy alxaniyu moom rek moo oomal kenn amul dara bala ngay xam ne kenn amul dara mooy bis boo dee nii moomul dara te kenn bëggatu ko ah da ngay toog ba yàgg nga gis borom pouvoir yu rëy boo déggee ñu ne dee na da ngay déggee ñu naan koor bi la ñu soxla pour suuri ko waxatuñu yenn yi dañuy jël rek pour nit moom néew moom dara bëgg ko lu dul boroomam rek te bañ nag saa su nekk ci àddina taalibe bi di moom bu saa bu xëyee rek concurrence am ak bëgg-bëggam mooy di concurrence ak borom alal yi naa mel ni diw naa mel ni diw moom dafa baaxul heure boo koy def rek yaa ngi weddi yàlla naa mel ni diw heure boo ko dee def rek da ngay weddi yàlla su borom nit ki suy dund dafa war a yemale ak bëggam ak dundam xam ne kat yàlla moo ma dund ci dund lu équilibre ah équilibre lu dund kay lu ci dàq yow saa bu xëyee nga lekk nga naan loolu lu ko dàq ah bu ñëpp toogee nga am sagar woo sànni sa kaw jeex na kenn gënatu la mag ñi daan ñu ko wax biir lu gàcc am na ñoo xam ne la ca seen biir yàlla rek a xam te am na koo xam ne fi mu ne mën nga di ko sédd ci àddina mboolem seen doole alal yéeg yëpp te amaana la ngay tiim ci ndab di ko lekk moom munu koo lekk sax am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci barab kaasub meew rek bu jaar ci seen put mooy problème bi mënuñu ko jàllale kon nag doomu aadama war na di wàññi ay bëgg-bëggam ci kaw suuf di jël sa bopp nag di ko méngali ci dund gu la dépassé billaay saa boo xëyee rek commandant bi jox la plainte bi saa boo xëyee rek yow yaa ngi fekk dund gu la dépassé nga jël sa dund yóbbu ko foofu saa boo xëyee rek commandant baa ngi fos kayit ne joxal ma diw waaw parce que dund da nga koy yamale dafa am yoo xam ne fi seen niveau dund toll dafa dund moo dem ba toll fa rek moo fa toll rek mu yem fa waaye saa boo xëyee rek yow yaa ngi fekkatu ci naa am lii ak man warumaa am lii ak man warumaa mel lii yow yaa ngi leen di yàlla nit ki sëriñ bi nee na ci képp koo xam ne ci yoon wi dalaa mag nga di ko màggal ak di ko wormaal nee na doonte nag da nga ko ëpp sax maqaama te mu mat la war nga di ko wormaal bu ko defee mag mi saa su ne rek war na am yërmande bu jëm ci ndaw ñi loolu suñ ko defee nag loolu Sëriñ Tuubaa wax na ne amul sikki sàkk ne danañu dajeeg yërmandeem nee na te bañ di yàq ab der xam nga kenn ku ne fi mu ne nii ci ñun am na loo xam ne boo ko waxaloon sa morom si lay jàmm kenn du ko kii mais kenn ku ne rek day am loo xam ne da nga koy xam ci doomi aadama di fa wormaal nit day bari lu koy dikkee boo demee tey jii ci siiratu yonent bi da ngay gis xew-xew bu ne dafa xewoon foofu da ngay gis histoire bu ne dafa amoon foofu da ngay gis taarix lu ne daf koy indi di la ko jàngal di la ko wan waaye am na ci loo xam ne loolu dañu koy jàngal rek pour ñun ñu jéem a xam suñu dund xam ni dund suñu borom moo ko bindee lii waaye am na loo xam ne nag la borom wala fal ba di wax nee na am na loo xam ne làmmiñ du ca àgg làmmiñ du ko laal làmmiñ du ko tudd mukk te loolu siire du ko bind taarix du ko bind doomu aadama nag war a di saa su nekk làmmiñam wii boo amul loo ca sàq bi amoo aaya boo ciy tudd wala turu yàlla boo ciy tudd amoo waxtaanu àddina woo xam ne war nga koo mën a waxtaane moo xam ci wàllu sa àddina la ndax waruñu di xalaat bàmmeel yi ak malaayika yi ba fàtte ni ci àddina bii la mu nekk cër bii ñu am ci sunu àddina bii dañ koo war a jël responsable ci sunu suuf si nu yàlla jox nun nit ñi lu toppatoo ko ba mu war ba noppi nag di xalaat sunu biir suuf bu ñu fa demee lu ñu fay fekk ndax yàlla kat daf noo indi ci kaw fii te dañuy dellu ci biir fee kon doomu aadama bu la yàlla sa borom di la wax ne la da ngay mel ni àllaaxira ngay fanaan waaye nag sa cirub àddina buñ ko fàtte war nga caa xel lu moos te xam li tax yàlla di la ko wax kon nag loolu su fekkee ne aw nit lañu war nañu saa su nekk nag di bàyyiwaat xel ci suñu bopp di góorgóorluwaat nag ci suñu bopp te xam ne nag ne
ki noo àndal moom muy sëriñ bi matali na ko fii te matali na ko fële waaye li matadi nag ci ñun la nekk matadi doomu aadama yi nekk ci ñun nag ñun noo koy dindi ay jeunes ngeen ni ko waa ji waxee sànq waxtu wi waroon na leen a fekk ci leen su leen fekkee ci lu mel nii nag war ngeen nag saa su nekk gën di góorgóorlu àddina doomi aadama bu nu nee nit dafay dem ca daayira ba wala dafay dem nang lu defee ne dafay yàq étude am déedéet foofu boo demee lu mu néew xanaa am na benn bayit wala benn xasida booy jàng loolu ngay jàng ci sa étude la bokk ci sa wàllu diine ak ci sa wàllu nangam ndax damaa toog ci biir koor gi rek jekki ba yàgg li nga xam ne jox naa leen ndigal baax daat ne leen ngeen di naafile foofu ginnaaw boo leen jógee ci jataay bi nga xam ne dañ koy doon def ñuy naafile wala ñuy naafile jullit bu ci nekk rek la nga xam ne ay itteem la ci wàllu lislaamam ci ay tag-tagam ba lu nuy julli na lu ciy def ay waxtaan di ci laabeel ci sunu biir ci biir question yi ñuy laaj man moo ma alimenté ba ma jëlaat di way ci wolof sharia jël sharia di seet nag farata yi ak njàpp yi ak julli yi li yàq jullit te loolu mi ngi ma dikkee may mu mel ni dama doon jàng rek ci biir nit ñi gis nit ñi lii ñuy laaj ak lii ma gis ne lii ñuy laaj ni fi mu ne tey boo nee Moodu Maamun mën na la taril bismika alhamdulilah lépp lu sëñ Xaadim Lo Gaydel bind mën na koo tari parce que loolu daf koo intéressé kon nag man tamit naka laay jëlee téere boo xam ne dama koy way ci wolof ci charia mu nga xam sax na ngay jàppoo ak na ngay sangoo xam sa julli lii la xam la koy yàq ak la koy dolli ndax julli kat plus ak moyen rek moo ci nekk dafa am loo xam ne ci biir julli gi la bokk loolu ci biir julli gi la loolu ci plus la dafa yokk loolu après rek dafa am rek foo koy dolli parce que dafaa yokk ci biir am loo xam ne da cee wàññeeku li ci wàññeeku nag après loolu ci biir julli ga foofu la wàññi ko ma def ci ab téere boo xam ne Muxaddimatu Ndaam laa ko tuddee eggagul nag nanu ñaan yàlla mi nga xam ne lépp lu mat moo koy matal te Serigne Touba daan na def ne su daan tàmbali wayub téere daan na ci ñaan lu ne matuk téere daan na wax ne mat ga téere bu ñu demee ba nga jàng ab téere ba mu mat nee na loolu ñaan yàlla defal la ko ndax matuk téere dafa am solo bari secret yi yu ci nekk boo demee ci téere bu mel ni Jawhar ca fin ba da nga gis la mu cay wax kon yooyu yëpp yoo xam ne la rek dafa war nag di intéressé wu nit ki noonu lañu xam ne dëgg la nag ay jullit lañu biñ doonee nag ay jullit ba noppet danoo àndaat ak Serigne Touba ànd gi ñu ànd ak Serigne Touba nag dañuy may valeur Serigne bi waaye nekk ci mbedd bi nekk ay xale fu ñu leen seen muy kandang-kandang foo seen diw mi ak diw mi ak lële loolu dajaliwu leen ci lu ëtt bu baax ëtt boo xam ne boo demee 300 millions tey ma nga nu gàll ca Baxdaad pour defar benn jumaa boo demee loo nga fay defar nekk na fa ba noppi jàngukaayee nga fa boo xam ne barki démb ci koor gi feeti ngeen fa ñu am seen saxaadatu xaafisul Qur'an ci anam bu rafet ci gën ngaa rafet yi aw tërin woo xam ne di ay doomi jullit mokkal alxuraan lu ko gën a màgg doomu jullit bu mokkal alxuraan man di gisuma lu ma ko ëppal kenn ci xale yooyu mokkal alxuraan mooy gën fuuf candidat bi xëccoo pale bi candidat bi di fanax fanax ci xëccoo fu mu mujj te xoolal ci mokkal alxuraan liñ ci wax danoo dem ba séance moo lekk tawxiid séance nag bi mu lekkee tawxiid mu ngi tàmbali ci boo xëyee tey jii tawat nga dem ci imam mi ne ko ñaanal ma mu ñaanal la yàlla soo tane rek tane nga day mel ni rek dañ laa war a jàngal nga tari nga tane jeex na doo ko fay daal boo ñëwee ne ko ñaanal muy ne waa man kat danaa la ñaanal waaye jox ma nangam wala defal ma nangam nga jox ko nangam defal ko nangam loolu lépp boo ko xoolee matulub junni bu ginnaaw subaa taniwu nga romb foofu doo ko nuyu wala nga ñëw attaqué ko ne ko danga maa kii nga dem léegi ci docteur Ndiaye Mële boo ñëwee mu def ordonnance boo xam ne day toll ni jën wàll livre nga dem jëndi ko fay loolu lii ak paasu taxi la muy faj taniwul bu subaa da nga jàllaat ci Bamba Diop boo léegi nga jóge ci Bamba Diop nga jàllaat ci nangam noonu ngay def ba dajal docteur yëpp te doo critiquer kenn kon da ngay gis séance dafa lekk tawxiid àddina dëgg la naam yàggul waaye nag fi lañ mën a jaar baam ci dara àddina du dara waaye waxtu woo xam ne rëcc nañu ko ba dem da ngay bëgg yàlla mayaat la 24 heures boo dellu si boo xam ne doo wax ak nit
ndax bu nit demee ba ci alxuraan yàlla di ñu wax di ñu nekk li ñoo xam ne tey jii ñu nga ci biir bàmmeel di réccu ne aka neexoon tey jii ñu dellu si ci kaw suuf ba doon pépp suuf waxuñu nit de doon pépp rek bu taxaw ci suuf si kon doomu aadama fii ci kaw suuf fi la ñu war a dund fi la ñu war a am àjjana mënoo xëy suba génn université rek dem nekk ministre mënoo xëy suba rek taxaw rek daal di waaxu rek dem ne man dañu may def directeur nangam dafa am foo xam ne fa ngay defee étude ba fa ngay defee examen ya foofu mooy daaru duniyaa fële nag moom bañ nañ ko sax ba ne kër gu mucc la al axira moom moo mujj foofu ba nu fay àgg nag li ma leen wax léegi ci nekk dañuy rafetal dundin wi rek te toppatoo suñuy bakkan nit dafay bëgg boppam nit dafay fonk boppam doomu aadama dafa am solo nit dafa riche nit dafa riche fi mu ne kenn ku nekk ci yéen rek ab sang la waaw kenn ku nekk ci yéen rek sang la boo xamee dépense bi yàlla def ba sàkk la rëy na yàlla di la teral nga gane àddina luñ def danoo seet lu yàlla bind mala nu tuural la deret rayal la li dafa gane àddina rek nu rayal ko daal di dem seet ci yàlla bind rek ñu jël ren rek daal di ëpp pour teral doomu aadama bi yooyu yëpp bu ko yàlla dee def doomu aadama rek la nit di teral kon responsabilité bi ci doomu aadama nit na ko xam nit na xam li tax nu indi ko fi àddina lees di fi jar di puukariwu xaju fi lees di fi jar di rëy bew moom kenn waxaale wu lu nit ci kaw suuf rek loolu dafay amut ndax dun bii ñu nekk du dara amin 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 Sëriñ Xaadim kay dere borom jamaanga mbaar moo dem lu garmi nga fa